rahim ñëw leen siyaare doomi Seyxi Bamba ka topp jeegoom ya ba dem maa yomba nee nañ garab lañ fa gajee fay seqee jógee tuweñ mooy baara baaray seqi doo moo di bàyyi kilisatum maam jaara moo jara sargal moo yooyo siyaara coy doo bi jaar dangar la judduwaale nguuloo la dem ña soolu gul ñu jaale. sunu mbokk yi ni déglu te dañuy seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ngeen jàkkaarloo ak ñun si jamono ji fii ci pàkk bu sell bii di Touba Mbakke ci kër a Cheikh Ibrahim ibnu Xaadimu Rasul jàkkaarloo ak sang bu sell bii di Serigne Fallou Mbakke moom Serigne Ibrahima Mbakke ibnu Xaadimu Rasul mu feggoo ak mboolem njaboot gépp ci teewaayu Serigne Cheikh Mbakke moom Serigne Dame Atta ak mboolem ay rakam yëpp ak magi taalibe yi seen xel dina war a dem ci bisub sunu jàmbaari lislaam ja kenn si njabootu Xaadimu Rasul kenn si jàmbaar yi nga xamee si dañoo jaayante woon fab seen dund gépp jébal ko Xaadimu Rasul di a Cheikh Ibrahima Mbakke ibnu Xaadimu Rasul. bis boobu nag ñu koy woote ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbakke xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal yàlla fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Serigne Dame Abdourahmane Mbakke xalifa Cheikh Ibrahima Mbakke ibnu Xaadimu Rasul ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak njaboot gépp ñu jàpp ko nag waxtu wi ñu ko daan jàpp ndeka jekk mu war a doon altine fukki fan ak juróom-ñaar ci aw kori yemoo ak juróom-ñetti fan ci weeru mai 2023 ñu koy amale ci Mbakke Bawal quartier Bari ñu ko yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu fenn ndax ku nekk xam na ne Cheikh Ibrahima Mbakke ibnu Xaadimu Rasul liggéeyal Serigne Touba moo ko fi bàyyi woon mottali yéene Serigne Touba mottali liggéeyu Xaadimu Rasul loolu rek moo ko tax a jóg. bis boobu nag yitte gum yitteel Serigne Dame Abdourahmane Mbakke moo tax moom mi nga xameen si mooy xalifa Cheikh Ibrahima Mbakke ibnu Xaadimu Rasul moo tax tey rakkam di jëwriñam Serigne Fallou Mbakke moom Serigne Ibrahima Mbakke ibnu Xaadimu Rasul toog nii feggoo ak mbooleem njaboot gépp ñu fas yéenee yëkkati kaddu yu woote ak soññee jëmale ko ci umma islamiye gépp incha allah danañ jébbal kaddu gi Serigne El Hadji Ndonga Cissé mu yëkkati kaddoom ci turu taalibe yi bu ñu àggalee nag jébbal kaddu gi Serigne Cheikh Abdou Mbakke moom Serigne Dame Atta mu yëkkati kaddoom ci turu waajuram di Serigne Fallou Mbakke moom Cheikh Ibrahim mi nga xamee ni si mooy jëwriñu bis bi kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu El Hadji Ndonga Cissé mu yëkkati kaddoom ci turu taalibe yi. ñoo ngi yëkkati nag suñu kaddu ci turu taalibe yi mooy soññe rek ñi nga xam ne bii ñooy taalibe yi nga xam ne bii ñoo aju si kër gi ñoo ngi leen di woo ci bés bi nga xam ne bii kenn ku nekk amul lu mooy bésam ñun nag suñu bés waa kër Serigne Ibrahima Mbakke mooy fukki fan ak juróom-ñaar ci kore gi mooy bés bi nga xam ne bii ñun lépp luñ am ci Serigne Touba ci bés boobu lañ ko amee ndaxte Serigne Touba kat daf nu fee indi kenn ku si nekk mu am kum la booleeg ñun nag ku nu booleeg mooy Serigne Ibrahima Mbakke ñu war a liggéeyal ñu war koo liggéeyal jaaree ko si xalifaam bi nga xam ne bi moo fi nekk muy Serigne Dame Abdourahmane Mbakke moo rakkam Serigne Fallou Mbakke ñu di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñuy soññi mbokki taalibe yëpp rawatina nag waa Mbakke yi nga xam ne bi gan yi ñoom la ñuy dalal sëñ bi dafa wax ne képp koo xam ne kii yaa ngi Mbakke ti ab taalibe ñoo ngi lay ñaan nga ubbiwaat say bunt nu nga ko doon ubbee pour teeru gan ñi pour teral leen ndax nit ku nekk bu ay nit ñëwee ci yow mu nga xam ne bii gan ñi si yow lañ ñëw yaa war a ubbi seen i bunt teeru leen teral leen ba bés bi passé kon nee na yéen ñi nga xam ne bii yéen a nekk Mbakke soññ bi si yéen lay jiitu di si soññ nag mbokki taalibe fépp fu ab taalibe nekk ti nga xam ne bi sëñ Ibrahima Mbakke nga yaakaar ña ngi lay ñaan la 14 yow na la fekk ca Mbakke nga teew fa ñoo ngi soññe it suñ mbokk yi nga xam ne bii ñooy jàngkati alxuraan yi nga xam ne ñoom lépp sëñ bi dafa wax ne màggal gi ñoom ñoo ko yor ndax njàngam kaamil moo jiitu lépp kon fépp foo xam ne bii daara nekkoon na fa te daa jàng kaamil ña ngi lay ñaan fi li nga doon def nga yokk ko waaye bu ko kenn wàññi ñu si jiital nag sëñ Modou Habib Guèye mi nga xam ne bii dafa coordonné taalibe yi nga xam ne bii ay sëriñ daara lan ti dëkk Jolof ti nekk ci Touba gépp nga xam ne moom moo leen di coordonné nga xam ne daaw jàngoon nañ juróom fukki kaamil yu manqué benn wala juróom fukki kaamil ak benn nee na lu ñu defoon daaw ña ngi leen di ñaan ñu yokkaat ko ren ak taalibe yi nga xam ne bii ñoo nekk bitim réew
fu waay nekk kenn ku nekk am na li nga xam ne bii waroon naag yow ci bés bi kon ñu ngi lay ñaan loo si doon def daaw benn nga def ñaaram ren wala nga def ñettam kon ñu ngi si soññi taalibe bi yëpp kon képp koo xam ne kii yaa ngi si kër gi te nekk laxasaay ñu ngi lay dollee soñña te di la ñaax loo mënoon ren nga man loo mënoon daaw nga mën ren lu ko ëpp woo nañ ñëpp ñoo ngi sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci turu cheikh Mouhamadul Fadil ibnu cheikh Ibrahima ibnu cheikh Xaadimul Rasul waaye ci kilifteefu sëñ Ndaam Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne moo toog jataayu cheikh Ibrahim ak turu mbooleem njabootu cheikh Ibrahim noo ngi toog fii tey ci Touba kër cheikh Ibrahima Mbacke bu ngeen gisee jataay bi nag mu fàttali nu jataay buñ baaxoo amal jamono bu ne ci waxtu wi jataay boobu nag li ko wund mooy waajal bisub Cheikh Ibrahim ibnu Xaadimu Rasul bis biñ ko baaxoo defal muy bisu fàttaliku di bisub ñaan te jàpp ko ci bis bi nga xam ne ci la fi bàyyi ko woon dem ci liggéeyam bu tedd boobu nga xam ne dafa wax ne Sëriñ Tuubaa moo ko digaloon te mooy topp ay jéegoom ci yoonu tukkib géej gi te sun borom defal ko ci tawfeex mu dem ca def ca la ko sëriñ bi santoon ba dellusi ci jàmm matal mbooleem lu ko ci sëriñ bi santoon loolu di tawfeex ju rëy rëy di ab cër di loo xam ne lu mat a fonk la lu mat a màggal la waaye lu mat a sagoo la ci loolu nag ñuy wax ne ci turu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo fi toog jataayub sëriñ Ndaam ci jataay bi di jëwriñam di jëwriñi liggéey bi sëriñ bi nee na lu jiitu mu ci yëngal dara dafa dem Cheikh Mouhamadul Muntaxa li nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di magam di kilifaam di wëllëreem di borom kër gi yëgal ko ne jamono biñ daan waajal bisub Cheikh Ibrahima jot na moom lañ ciy déglu Serigne bi joxe ci ndigal ne nañ ko def te defe ko nañ ko daan defee te fonk ko te luñ ci daan def benn ñu yokk ko ci loolu Serigne Daam jox sëñ Fallou mii ndigal kon ne ko bismillah àndal ak sa njaboot te mooy nun ñii di ay doomam ak ay taalibeem ngir taxawee bis bi sëriñ bi nag nekkoon bis bi mi ngi noonu mi ngi ko fas yéene ànd ak mbokki jullit yëpp mbokki sénégalais yëpp waaye mbokki taalibe yëpp tàmbulee ko nag ci njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom la ñu bokkal bis bi te nga xam ne dañ leen a nekkal fii ci barab bi waaye ëppale wuñ leen ci te mooy ñi aju ci doomi sëriñ Tuubaa yu góor yeeg yu jigéen ñi niñ koy waxee li ko dalee ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Mourtala ak njabootu sëriñ bi gu jigéen gi sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali di leen ci woo di leen wax ne kat da leen fee nekkal di leen ko taxawul waaye yëg na ne ëppale wu leen ci dara kon bis bi seen bis la ñu ngi leen ci soññ di leen ci woo noonu it la koy defee ci njabootu bokki sëriñ Touba yëpp ko dale ci njabootu Cheikh Mamour Diarra ak mbooleem ñu aju Cheikh moom sëñ Mor Anta Sali te bokk ak sëriñ bi góor ñi ak jigéen ñi sëriñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal di leen xamal ne ñoom itam ñoo bokk bis bi sëriñ bi nee na ci mbokki sëriñ bi yooyu njabootuk Mbusoobe njabootuk Afe njabootuk maam Ibrahima Awañang ak mbooleem askanu Mbàkke ak Mbusoobe rek sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy woo di leen ko yëgal te di leen ci soññ itam noonu itam la ko yëgale mbooleem seexi sëñ Tuubaa yi ñu koy waxee lu gën a jege gën a yey ñoom lépp ñooma ndax noo mas a wéttali sëriñ bi noo ko mas a taxaw lépp lu sëñ Tuubaa mas ci def noo ko mas a ànd ak moom kon sëriñ bi nee na kenn gënu leen ca yeey mi ngi leen ciy soññ di leen ko yëgal ñu baax ko ànde ko nan ko baaxoo ànde sëriñ bi neen noonu la ko yëgale taalibi murit yëpp di ko yëgal mbooleem julliti Sénégal yëpp waaye di ko yëgal mbooleem waa réew mi di ko yëgal itam doomi réew mi wala taalibi murit yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi di leen ko fàttali sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal wëllëre yi dëkkandoo yi xarit yi nee na itam mi ngi koy yëgal autorité administrative bi nga xam ne moo nekk ci réew mi commencé ci le sous-préfet de Touba wala Ndaam ak préfet bu Mbacké
ba ci gouverneur de la région ba ministère de l'intérieur. As-Sakhir noonu la ko TV yëgalee abonné itam leen autorité ngir bañ a raté étatique benn yëpp vidéo bi bàyyi ko commencé fii ko ci ci président As-Sakhir de la TV République gàmmu ak màggal mboolem lépp gouvernement. ngeen am fii ci As-Sakhir moo xam cant la xasida yu am xam solo ne bis bi seen bis xawaay yuñ ci daan am loolu itam mi ngi leen ci woo di leen ko fàttali sëriñ bi nee na kon bàyyiwut kenn waaye li ko gën a ñor ci bis bi nag bisub ñaan la bisub fàttaliku mooy njàngum alquran ak xasida ak salaatu ala nabi fu ko waay mane ak noo ko mane lu mu gën a yaatu nga def ko jagleel ko Cheikh Ibrahim nee na itam mi ngi ñaan képp ku ko man nga ñëw fii nga xam ne fi la ko baaxoo woon defee muy Mbàkke Bawol quartier Bari fa nga xam ne moo doon kër Cheikh Ibrahim bi muy départ ci tukki boobu nga xam ne moom la ko sëriñ bi santoon foofa la déparé woon muy fukki fan ak juróom-ñaar ci aw kori te ren ji mu dëppoo altine le 8 mai incha allahu taala nee na ku ko mën nga ñëw waaye ñi nga xam ne dañoo aju ci kër gi di ay taalibe nag moom ndigal la leen jox ci ku ci amul ngànt lu wér nga ñëw nu ànd ko ndax waajtaay am na ab liggéey bu mu aajowoo te kenn gënu leen a yeey ci taxaw ko kon loola mi ngi leen ci soññ di leen ci woo ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca gox ba itam ni ko sëñ Ndongo si sa waxe ñoom itam dañoo masa yaatal seen i dënn ubbi seen i kër taxawaay bu rafet loola itam mi ngi leen ci woowaat di leen ci soññ di leen wax ne daal bis bi moom bisub ñëpp la bisub yokkute la bisub tawféex la bisub ndam la bis la boo xam ne nii itam attan na lu baree bari ndax jàpp nañ ne bu màggaluk Serigne Touba gi nga xam ne moom la digle woon jàllee amul benn bis bu ko gën a ñor amul bis bu ko gën a far ndax ca loola la aju bisub fàttaliku la bisub ñaan la waaye itam Serigne Touba dafa defal tawféex Cheikh Ibrahim ba liggéeyam bu rëy boobee nga xam ne ci la màggaluk Touba gi sosee la bis bi itam ca loola la sosoo ndax Serigne bi moo sant Cheikh Ibrahim ne ko mu dem tukkil ko toppal ko ay tànkam lu mu fa bàyyi woon mu indi ko mottulil ko limu ati tukkib géej yàlla dogal mu dem ca ba dellu si defe ko nag ko sëñ bi sante woon kon daal loolu la sëñ bi waxoon ne nan leen ko jottali di wax ne mi ngi sant ak a ñaan rabitatul madarisul quran fi Sénégal bi nga xam ne branche bi nga xam ne moo nekk Touba ak fu ñu mën a nekk ci réew mi sant leen njàngum alxuraan mi nga xam ne moo doonoon lépp sëriñ bi lu ci waay man nga def ko te def ko ci anam gu mu gën a selle jagleel ko Cheikh Ibrahim ak ñi nga xam ne ñooy ay bokkam te nekk ak ñoom ca barsax ak jullit yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Mbacké kon mbokk yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu kan moo koy woote Serigne Dame Abdourahmane Mbacké xalifa Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Xaadima Rasul kañ la fukki fan ak juróom-ñaar ci aw kori yemoo ak juróom-ñetti fan ci weeru mai 2023 ci Mbacké quartier Bari Serigne Fallou Mbacké nag nee na ma ngi koy yëgal kilifa yëpp ni ko doomam ju baax ji waxee di Serigne Cheikh Abdou Mbacké maire bu Mbacké Bawal ministre Gallo Ba maire bu Touba Mbacké Serigne Abdou Lahad Ka ak mboolem conseil yi nekk ci ñaari maire yi yëpp ginnaaw bu mu leen santee ci taxawaayu ràññeeku yi nga xamee si daan nañ ko ci amal ndeka jekk nee naa te ma ngi koy yëgal mboolem penc yi nga xamee si ñoo nekk ci Mbacké Bawal bàyyiwul mel ni penc di ko yëgal tam képp koo xam ne si nekk nga ci département bi te yor ndombal tànk di ko yëgal kuréel yi daayira yi association yi ak mboolem këri diine yi nag bàyyiwul genn këru diine ñi nga xam ne ñoo yore wàllu santé wàllu sécurité kenn ku ci nekk ginnaaw ba mu la sante ci li weesu woon ma ngi yeesalaat ab wooteem ci bis bi jëmale ko ci yow bis bi nag bu ñu xëyee jàng alquran la ak xasida ak bernde ak ziar bu ñu demee ba 19h ci la ñuy amal cérémonie bi ginnaaw cérémonie bi nag Serigne Khadim Gueye bu Touba moo koy fanaanee jàng ak ñi muy àndal ba bët set Serigne bi ma nee na ma ngi soññ ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn di ñaan képp koo xamante ci teew nga ci yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. déglul ma wax la waral tukkeem ba kon nga suyaare ko ba am ca yool ba Cheikh Ibrahima Mbacké